yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di leen ziyaara di leen ndokkale ci koor gi. moom la ñu tànn pour at mi muy héritage mystique et héritage politique. Pour qui et pourquoi daf ci am thème boo wala bokk az-zaman wal makaan fil fikr suufi buñ ko doon tekki ci wolof mooy maanaam jamono ak makaan te mooy barab bi nit ki évoluer nan la ko mutasawifu ni déggee ak it nan lañ ko dunde ndax ku ne xam na ne fëgg na ñëw nag ci biir thème bi pour wane mutasawif bi muy mystique bi nan lay dundee espace ak temps pour wane ne espace humain bi dem ci espace du divin maanaam ci li ñu miin espace bu yàlla boobu muy almakaanul ilahi wala azzamanul ilahi dana jóge ci almakaanul bashari wala almakaan wala azzamanul bashari dem ci azzaman wal makaan al ilahi loolu nag nee na mécanisme la dana jéem a leeral mécanisme boobu nan la mën a amee waaye ci biir leeral gi muy leeral mécanisme bi nee na bëgg naa wanaale ne loolu du évasion maanaam dafa nekk loo xam ne duggante la nit ki temps bi mu nekkee ci temps wu humain bi mën nay tuxu dem ci espace du divin te du ko teqaleeg espace humain bi nga xam ne nii moom la commun des mortels di dundee su ko defee nag danañu ko leeral notamment cité auteurs yoo xam ne nii xam nañ leen ci wàllu tasawuf ku mel ne al imaamul Ghazali ibnu Baaja al Andalusi ak yeneen boroom xam-xam yi nga xam ne nii moom peeg na seen xalaat ndax bind na ci ñoom gëstu yu yaatu comme temps bi dafa xaw a dem dañ koy bàyyee kàddu gi rek di ko ñaanal yàlla defal ko tawfiq. alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi lay gërëm di la sant di gërëm mbooloo mi yépp ndax kàddu yi muy war a jëkk yëkkati mooy kàddu wu cant ndax jataay bu mel nii dama sopp lool di ko fekkee ndax jataay bu mel nii li ma booleeg jataay bi dafa bari bokk bare na boole na maag jataay bi xarit boole na maag jataay bi ak itam njëriñ boo xam ne bi jëlee naa ko ci jataay bu mel nii saa yu ma ko fekkee mën naa ne ci ñi jëkk bokk ci mbirum université de Ramadan la bokk saa yu ma sawmu Ramadan fekkee fii ci Ndakaaru ala kulli haalin insha allah lu mu xat-xat danaa ci ñëw kooku moom loo xam ne ni dama koy tiital wala loo xam ne dama ciy sàkku barke moo tax bi ma xamee ne danaa ñëw téléphoné sama sœur rahmatullahi te mu ñëwoon fii sax moom wax ko ne ko dinaa ñëw mu ne ma lii de tombé na ndax suñu mbokk yi de doon nañu laajte ndax yàlla du def nga jaar si fi ma ne ko sama jaar-jaar dina xat sax waaye ne leen bés ndàngam daal su leen correspondre loon dinaa ci mën a ñëw alhamdulilah rabbil alamin yàlla atte itam mu topp ci sëriñ bi ñëwoon na ba wax mu mel na mbir mi léemu na ko ba pare tàlli na kon bokk ñu daal di ñëw ci biir léemaay boobu daal jéema ñu itam sànni tuuti rek kàddu ci loo xam ne ni mën nañ ko wax ci mbirum tasawuf ak mysticisme loolu nag mu indi ñu dénk ma ci thème général bi nga xam ne bi yéen a ngi koy traité ci thème mysticisme et politique te sëriñ bi def introduction ba nga xam ne bi ñëpp a ngi koy wax muy introduction ci héritage spirituel ak héritage politique ñu jéem rek ñu itam boole ci tuuti kàddu rek ëmb ko ci kàddu yu rafet yooyu nga xam ne bi sëriñ bi wax naa ko ak yéen léegi ni ko suñu mbokk waxee suñu xarit suñu doomu ndey li ngeen ma dénkoon comme thème mooy espace et temps dans la mystique xam nga espace et temps dans la mystique musulmane soo ko jéemee seet thème bu jafee ngi noonu ndax ñetti thèmes yu ko composé yëpp ñetti éléments yi ko composé yëpp bu ci nekk élément bu jafe la mystique pour wax la lan la lu jafee ngi noonu espace pour wax la lan la lu jafee ngi noonu
temps pour wax la lan la lu jafe ni noonu gis nga temps am na benn philosophe bu mag bu ñuy wax Saint Augustin neewoon na gis nga temps soo ma ko laajul damay defe ne xam naa ko waaye soo ma nee mooy lan rek ma gis ne xaw ma ci dara xaw ma exactement lu mu doon thème yooyu nag la ñuy jéem a seet ñu ñu ci génnee ci biir waxtaan ba nga xam ne bi dinañ ci jëlee loo xam ni dinañu xëy na leeral mën a leeral ilmu tasawuf lan la ñu ci lan la ci jublu ci espace ak temps zaman ak makkaan boobu nga wax léegi gis nga mu mel na espace ak temps loolu mooy première idée boo xam ne bi dinaa ko jéem a développer mu mel na espace ak temps dafa di loo xam ne bi dafa contraire à la connaissance mystique nu ñu mënee expliquer loolu dama koy jaarale balaa may ñëw ci philosophe musulman yi ak mystique musulman yi damay jëkk def benn détour bu gàtt ci benn philosophe allemand boo xam ne bi ñëpp fii xam nañu turam muy Emmanuel Kant gis nga Kant dafa wax ci espace et temps ne soo seetee espace et temps mooy loo xam ne li mooy condition wu connaissance humaine forme connaissance humaine ci espace ak ci temps la jaar maanaam léegi nga ne xam naa mbir moomu balaa nga koy xam nga situer ko dans l'espace situer ko dans le temps mu ne gis nga espace mooy forme lépp loo xam ne bi dina ñëw ci man ci ma xam ko mu jaar ci samay 5 sens sama dégg-dégg sama gis-gis loo xam ne dama koy xeeñ loo xam ne ni dama koy laal 5 sens yëpp daal su dara ñëwee wala ñëw ci man ma ne xam naa mbir mi dama koy xamee ci 5 sens yooyu te 5 sens yooyu li mu may mën a jàngal li mu may mën a jox mooy loo xam ne ni dafa placé wu ci espace mu ne forme boobu mooy forme a priori ou sensibilité soo déggee ñu ne forme a priori mooy mu jiitu sensibilité pour ma ne xam naa kaas bi wala percevoir naa kaas bi day fekk ma am sensu espace kaas bi nekk ci biir espace ma mën ne kon boog percevoir naa ko loolu muy espace. Deuxième bi itam muy temps moom mooy forme du sens interne temps mooy mën a tax ma ne xam naa dara loo xam ni day dérouler dans le temps sama rakk ji nekk sama kanam di Makhtar Diagne su yëkkati woon loxoom ni ma mën gis percevoir mouvement bi mu ko yëkkatee 3 secondes yi loxo bi di durée jóge ci suuf ni yegg ci kaw ni ma ko mën a xamee mooy ma indaale man sensu temps bi nekk ci man moo mën a tax ma gis ma percevoir mouvement wu loxoom ndax dinaa ne loxoom nekkoon na ci bii position il y a 3 secondes nekk na ci bii position 3 secondes plus tard mu mel na léegi su ma koy résumer li ma wax ni espace ak temps mooy cadre a priori boo xam ne bi fokk mu am fokk ci sama biir man ma am sensu espace ak sensu temps pour mu nekk condition wu connaissance ma percevoir benn objet dafay fekk objet boobu nekk dans l'espace et dans le temps loolu moo tax espace et temps dafay nekk ñaari affaire benn bi dafay nekk condition pour ma xam li tax mu nekk condition pour ma xam mbir il faut mbir moomu nekk ci espace ak temps dafa nekk itam boobu mooy wàllu positif bi su ma xoolee wàllu négatif bi dafay nekk limitation mënuma xam lu dul lu nekk ci makkaan ak ci zaman lenn rek laa mën a xam mooy loo xam ne bi ñëw na ci man ci espace ak ci temps man itam ma indi sama sensu espace ak sama sensu temps li mbir mi nekk ci espace ak temps ak li ma am man sensu espace ak temps daje connaissance mën a possible donc connaissance mi condition de possibilité wu connaissance mooy espace ak temps loolu la Kant wax daa di ne loo xam ne li weesu na espace et temps mënatuloo am noo koy xamee su fekkee ne xam mooy li ñu définir comme xam-xam humain ndax xam-xam humain lan la suñuy xam comme doomu aadama suñu xam-xam fan lay jóge wax naa léegi 5 sens yi foofu laay mën a xamee dara sama bët ma gis ne Maxtaar a ngi nii toog sama loxo ma mën jàpp sama voisin
xet ma gis ne tubaarkàlla côté bi xet mu neexe ngi jóge foofu sur ma droite noonu lay mënee xamee ndax ci samay sens njëkk la xam-xam yi di dugg si mu am aussi xam-xam boo xam ne bi ci sama raison laa koy tabaxee yooyu xam-xam yi may tabaxee ci sama raison amul nécessairement ay correspondant physique su ma nee xam naa mathématique xam naa théorème de Pythagore théorème mu boo xam ne bi war na la ni la somme des 3 angles d'un triangle est égale à 2 droits wala le carré de l'hypoténuse est égal à la somme des carrés des 2 autres côtés du rectangle xam nga triangle mënoo ko gis triangle dëggantaan doo ko gis parce que su sa professeur tracé triangle ci tableau bi approximation rek la parce que triangle réel mënuloo ko gis parce que ligne warul am benn épaisseur te du amul épaisseur doo ko gis pourtant yaa ngi raisonner ci triangle di ci def ay calcul de la même manière mën nga ni itam 17 plus 17 égale 34 17 amul fenn ana 17 kenn mënul génnee 17 ni la mu ngi nii dañ la mën a won 17 nit wala ñu won la 17 pomme wala ñu won la 17 orange waaye 17 bi ci boppam amul jëm mu mel na 17 ba wala triangle bi kon boog nekk ñu ci espace waaw waaye ba tey ñu ngi ci temps moom limitation la ba tey pour connaissance boobu léegi bien que nekk ñu ci espace qu'est-ce que ça veut dire du loo xam ni dama koy percevoir ak samay sens donc sama raison moo koy mën a percevoir perception boo xam ne bi dafa jaar dans mes sens par mes sens perception boo xam ne bi dafa jaar par ma raison ñaar ñooñu ñoo définir limitu connaissance humaine mu yem foofu loo xam ne li jaarul ci sens wala jaarul ci raison ñëwul ci espace wala ñëwul ci temps mënul nekk objet de la connaissance humaine loolu mooy li nga xam ne bi philosophie wax na ko ci les limites de la connaissance humaine loolu suñu ko établir ba mu wér ñu nag seet connaissance mystique expérience mystique lan la wax ci espace ak ci temps sooy seet exemple da ngay seet exemple boo xam ne bi mooy exemple privilégié bi ñu am ñun musulman yi soo nee expérience mystique bi gën a fondamental ci ñun nga xam ne bépp expérience mystique bépp ku ñu ne suufi nga wala waliyu nga et cetera ci loolu nga tibbee sa propre expérience muy expérience suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te expérience première boobu mooy expérience su mirage mu jógee fii ñu ko di ko wax rañaan ci wolof mu jógee fii ci Makka tukki ba ca Jérusalem jógee Jérusalem daal di yéeg bëtti asamaan yi dajeeg boromam ca Sidratul Muntaha léegi soo xoolee ne loolu mooy modèlu expérience mystique est-ce que ci biir expérience mystique boobu espace dugg na ci est-ce que temps dugg na ci soo ne espace dugg na ci da nga naan kon boog du espace bi ñu xam ndax espace bi ñu xam kenn mënu ko parcourir ci temps bu ñu ni moom la ko parcourir loolu moo tax d'ailleurs ña mu ko nettali daal di ko weddi ne mënul nekk mennum Aboubacar Siddiq moo ne su fekkee wax na ko dëgg la su fekkee nee na noonu la kon boog noonu la kon boog su fekkee ne yéen li leen jaaxal mooy catégorie espace ak temps yi nga xam ni moom ngeen am muy limitation wu seen connaissance moo tax mënu leen gëm lii kon boog catégorie wu espace et temps yi ngeen am na yeneen catégorie wu espace et temps mu mel na donc expérience boobu loolu la ñu njëkk jàngal ne expérience su espace et temps bi nga xam ne bi kat mooy limitation wu suñuy connaissance xëy na am na leneen loo xam ne li weesu na boobu expérience su temps weesu na boobu expérience su espace ñu ne la itam bi mu defee tukki bu gudd boobu ak ña mu dajeel ak waxtaan ya mu am ak Jibril ak yonent ya mu dajeel ak ba mu demee ba ca boroomam ba nga xam ne bi dellu si na ba jógaat ca fa mu tëddoon foofu ca makkaan ba ca Makka ñu ne la hadis yi ko wax dañu ni ba mu naan bërët di dem xaw nañu fel benn genre potunda bi muy laata dellu si potunda bi daanoo ko ba ndox mu conteniroon sotti kon boog mbir ma amul ci biir temps mu mel na hors du temps boog la xewe xam nga léegi wax na la expérience mystique fondamentale première wu yonentu yàlla islam sallallahu alayhi wa sallam boo xam ni bi
détruire na li nga xam ne bi décrire naa ko tout à l'heure muy les limites de la connaissance humaine nga xam ne foog mu jaar ci espace foog mu jaar ci temps foog mu jaar ci sensation foog mu jaar ci raison mu mel na bokk léegi expérience boobu jàngal nañu réalité wu beneen temps ak réalité wu beneen espace lan mooy donc pour ñun doomu aadama simple expérience boo xam ne bi loolu tekki na ko ci signification wu espace ak temps damay fàttaliku benn mbir moo xam ne bi sama waajur nettali na ma ko samay waajur yu bare nettali nañu ma ko dafa amoon ci Ndar góor gu baax góor gi ñu bare fi ci doomu Ndar yeeg ci waa tarixa tijaan bi xam nañ ko muy góor gi Ale Fall Sall di doomu Tafsir Oumar Sall moo jur Ëmët Sall mi nga xam ne bi moom ak Ëmëdu Si ñoo des ca guerre ñu ànd loolu moo indi famille yu duggante ba Sall yeeg si sëyante góor gi Ale Fall Sall bii may wax ñu ñëw di ko defal inventaire commencé di faram-fàcce mbir yi potu tomate yi potu nangam potu butéelu dawlin yi et cetera rek mu jékki-jékki rek bënd bëtam te ku xam famille Tafsir Oumar Sall ba léegi sama papa Makhtar Sall ba nekk foofu taax ñu gaaw a jooy lañu dañu gaaw a kii jooy ba ñu téye ko ni quoi góor gi looy jooy mu ne dañu commencé di faram-fàcce mbir yi rek yowmal xiyaam daal di taxaw ci man ma gis rek ne nu demee noonu rek mooy am ñu naan diw kat defoon nga nangam diw defoon nga nangam defoon nga lii waxoon nga nangam te bàkkaar a ngi sew xam nga sama compagnie gi ci yërmande yàlla kese la ñu mën a espérer ndax pour ñu naan balance ba baax na moom ala kulli haal ragal naa ne dootul mën nekk loolu mu dee xelam dafa rek dem ci laax xam nga kii yaa ngi lijjanti ay mbiru àddina ci espace humain bii ñu nekk espace humain boobu jékki-jékki ne rek effacé wu ci moom beneen espace divin daal di ñëw taxaw muy espace u jugement dernier xam nga nee naa la léegi tasawuf lu naqadi définir la lu naqadi définir la waaye ba tey mën na neex a définir mën nga ne rek mooy loolu ilmu tasawuf mooy rek nga nekk ci espace humain bi dara xew ci jékki-jékki rek sa xol tooy xepp nga daal di effacer espace humain bi daal di dugg ci biir espace divin xam nga du dara lu mystérieux dara nekku ci loo xam ne ni day waxuñu ne dafa naaw na dugg na ci biir espace et cetera waxuñu ne def na miracle dañu ne rek am na benn sens interne ci biiram ci biiru doomu aadama boo xam ne bi mën na dans les choses les plus banales et les plus quotidiennes jékki-jékki rek percevoir espace boo xam ne bi du espace humain bi ñu nekk loolu moo dal góor gi loolu moo indi xaalam léegi tubaab yaa ngi nii di laqar ci seen tomate moom xol ba ma ngay laqar ci leneen loo xam ne bi raw na ay potu tomate yu ma jaay ak ay potu tomate yu ma jaay nii la espace humain ak espace divin mënee duggante gis nga loolu moo tax wax nañu ni Aboubacar Saddiq radiallahu anhu daan na wax ne mosuma gis mbir te gis yàlla jiitu ci mbir bu ma gis yàlla jiitu na ci ma gis mbir moom ñu ne loo xam ne li niru na loolu waaye am na nuance ba tey mooy la nga xam ne li Ousmane moom daan na ko wax Ousmane Ibn Affan mu ne moom du gis mukk mbir te gis yàlla teguwul ci mu gis mbir moom lu mu gis rek gis yàlla tegu na ci mu mel na li ma lay wax léegi nii ci góor gi Ale Fall Sall ba muy xool ñii di inventaire di wàññi seen potu tomate jékki-jékki ne rek gis espace divin troisième bi muy Umar ibn al-Khattab moom itam wax lu mel noonu waaye ba tey am na beneen nuance bu mu introduire mu ne moom mosul gis mbir te gisu mbir boobu laxasaalewul mu gis ca yàlla xam nga fii moom léegi moom interpénétration la wax duggalantewu espace humain ak espace divin la kii wax makkaan bachari boobu nga wax ak makkaan ilahi boobu nga wax noonu la ñu mën a duggantee ci expérience spirituelle ou mystique te muy expérience bu simple soxlawul mu nekk lu extraordinaire na rek nekk koo xam ni kii jékki-jékki nga sa xol tooy
dara di xew ci àdduna si ci espace bii ñuy vivre ak temps bii ñuy vivre mu fàttali la beneen espace ak beneen temps boo xam ne bi boobu gisuloo ko jaarul ci sa sensibilité bi ma doon wax sa 5 sens jaarul ci sa raison kon boog jaar la ci beneen faculté boo xam ne bi yaa ngi ko am yow te du sens te du raison ñu ne kon boog léegi sooy wax waxu espace et temps pour le mystique foog nga wax waxu faculté boobu nga xam ne bi dina la dugal ci beneen temps ak beneen espace bu dul forme a priori de la sensibilité yi nga xam ne ni moom la Kant wax kon boog gis-gis boobu lan la ak ban faculté spéciale moo lay permettre nga accéder ci temps ak espace divin yooyu ci expérience mystique loolu mooy ñaareel wala ñetteelu partie bokk li ma bëgg waxtaan ak yéen ki ñu leeralal loolu ki ñu leeralal signification wu faculté boobu nga xam ne ni weesu na sensibilité ak rationalité mooy Abu Hamid al-Ghazali bi nga xam ne bi tudd nga ko annoncé nga ni ci sama waxtaan lay bokk bi ngay commenté waxtaan wi ñu am léegi man ak yow Abu Hamid al-Ghazali xam ngeen ko xam nañu ko fii ndax suñu maam yu baax yi suñu sëriñ yi ñu ñeme woon jàng livre majeur muy Ihya Ulumuddin lañu soo ko seetee ci sëñ Alaaji Malik nga seet ko ci sëriñ Touba danañu koy faral di citer texte boobu dafa am importance bu mag ci diine islam moo tax ñu surnommé ko woon hujjatal islam la preuve de l'islam Abu Hamid al-Ghazali dafa juddu ci 11e siècle commun bi 1058 la juddu mi ngi dee 1111 Abu Hamid al-Ghazali théologien la woon bu mag di nitu fiqh itam mu nekkoon ci jamono ci benn espace ak temps boo xam ne bii dafa nekkoon espace ak temps bu troublé lool sax ci monde islamique parce que Bagdad la woon Bagdad la nekkoon te jamono yooyu dafa bare woon trouble dans le monde islamique ku nekk da nga xëcc fii interprétation yi bare xëccoo yi bare chiites yi ñoo occupé woon Chine Égypte booba jamono Fatimidi ñoo fa nekk créé woon nañu université Al-Azhar ci siècle bi jiitu woon loolu muy 10e siècle ñoom ñoo nekkoon foofu waaye terewul itam ci lu jege Bagdad chiite ismaélien yaa ngi fa woon amoon ay entreprises terroristes yoo xam ne ñu ngi ko doon mëne école yi bare querelle théologique yi bare côté bi yenn théologiens yi tendance mu'tazili la ñu nekkoon yi théologien nekk tendance ashari ña nga xam ne bi ñoo doon pouvoir politique bi jamono jooju muy xalif abbasside ñoom ñoo jiitu woon ñoom ñoo nekkoon xalif mais réalité wu pouvoir bi ñi ko doon exercer dëgg mooy seeni vizir seeni ay ministre muy les vizirs seljuki vizir ba fa gënoon am doole jamono jooju nekkoon xaritu Abu Hamid al-Ghazali tuddoon Nizam al-Mulk moo doon turu vizir boobu Nizam al-Mulk dafa décidé woon nekk champion wu sunnisme contre chiisme nekk champion wu kalam acharite théologie acharite contre théologie mu'tazile mu créé woon ay institutions yoo xam ni université ko nga ko mën a tëkkaleel université ci jamono yooyu damay wax toujours ne gis nga université ci ñun la soqi ko musulman yi waaye mérité wuñ ko dañ ko créé ba pare fontoo ko suufeel ko ba au 13e siècle mu transplanté wu dem ci Europe ñoom ñu téye université ak seen ñaari loxo développé ko ba toll fii ñu toll ñun nag ñu jëkkee ko ba pare daal di tëju à un moment donné enfermement boobu daal di tax ñu daal di suuxat nekk ci pétrification boo xam ne bi génnaguñ ci ba tey suñu liggéey ñun suñu génération mooy ku mën a fexe nu ñu génnee ci pétrification boobu rek ñu génn ci kooku Nizam al-Mulk créé université yooyu tuddee ko boppam tuddee ko ay nizamiya ba ca gënoon a mag mooy nizamiya ba nekkoon Bagdad foofu nag la Abu Hamid al-Ghazali doon jàngale nekk boroom xam-xam boo xam ni bii lu mu wax kenn du ci teg baat balaa muy wax ñu ne ah ma ngay wax su waxee ñu ne wax na lu mu wax ñu jàppee ko téere moom toog ba xelam dellu si mu ne waaw man mi nga xam ne bi lu ma wax nit ñi d'accord balaa may wax sax jàpp nañu ne suñu ñëwee déglu si ma dëgg laa leen di wax dëgg boobu ñu dem téye ci man fu ma ko teg lan moo ma wóor ci ni li ma leen di jàngal am na fondement dëgër na
est-ce que mën naa ne am naa ci li may jàngale certitude boo xam ne bi mooy équivalent wu li alxuraan ni wax ilmal yaqin ma am ci certitude boo xam ne bi dara du ko yëngal xam nga su ma nee wóolu naa samay sens lu ma gis wóolu naa ne gis naa ko ah daa di ne maa ngi janoog sama xarit bi di sama doomu ndey mu ànd ak man muy alsin mën naa ne wóor na ma ni mi ngi nii toog à 4 mètres de moi donc am naa confiance ci sama vue sens su vue waaye su ma génnoon léegi nii weer wi su ma ko xoolee dafay mel na rek croissant taayu benn croissant bi nekk brioche dorée bi te faa leen yi xam ko bu baax a baax lay tollool pourtant sama sens loolu la ma won waaye sama xel wax na ma ne ëpp na loolu foofu de la même manière soo fa bon léegi nii benn potu ndox nga dugal ci big bi wala nga dugal ci bant bu gudd da ngay gis mu def nii mel na du damm kon yow sa bët gis na ko mu damm sa xel wax na la ne dammul pourtant bien que sa xel rectifié na ko du tere sa bët continuer di ko gis mu damm munul rek xel mi munul redresser sa vue parce que loi wu vue bi moo mel noonu kon bokk samay sens munuma leen wóolu ne dañu may wax dëggu toujours mi ngi mel na soo amoon montre boo xam ne bi léeg-léeg mu wax la heure léeg-léeg du la wax heure montre boobu boo yóbboo sànnil parce que soo xoolee mu ne la il est 10 heures lan moo la ci wóor xëy na jikko wu fen la donc xamuloo ban moment lay fen ak ban moment la wax dëgg donc il est 10 heures da ngay jàpp rek ne c'est probable waaye mënoo ci am jamais lu mel na certitude loolu moo tax mu ne première source su savoir muy sens mënuma am confiance ci ñoom donc su ma dee wut ilmal yaqin mënul nekk ci sama 5 sens mënul nekk sama bët sama xeeñ sama jàpp et cetera kon boog xam naa ci raison la comme raison mooy rectifier chaque fois su sens yi juumee raison mooy rectifier su ma gisee lune bi tuuti sama raison ne ma non ëpp na su ma gisee bant bi damm sama raison ne ma non jub na xocc kon boog léegi mën naa wóolu raison ba mu ne mën naa wóolu raison sens yi ne ko ah yow attention xam nga wóolu woon nga ñu mbas la nga xam ne mënatoo ñu wóolu léegi lan moo la jox certitude ci raison parce que bi nga tolloo ci étage u raison nga ñu xool ñun ñu nekk étage u sens nga xam ne ñun amuñu certitude léegi étage u raison lan moo la wax ne amul beneen étage bu ko sëpp boo xam ne bi su fekkoon ne mën nga yéeg ci étage boobu xool étage u raison di nga gis raison di juum nga xam ne waruloo ko wóolu lan moo la ci jox certitude mu gis ne loolu mënu ci am certitude na mu ko nettalee dafa ne bi ko xalaat yooyu dikkalee dafa mujj muuma mënatul wax dara xam nga certitude ko amatul assurance ne am nga ko dootoo sañ ngaan pour ñu toog loola fenn ñëpp naan la professeur jox la ñaari loxo nga defee ne am nga dëgg su fekkee ne scepticisme profond boobu ko dugg jamono boobu dugg na la dëggantaan suñ la taajee ne la professeur da ngay tiit ba doo mën a wax loolu dal ko mu ne kon boo demee ci kaw su ma jëlee étage u sens jël étage u raison boo demee am na benn étage ma tuddee ko x ndax xamaluma ko dara boo xam ne bi foofu nag la étage boobu foofu la ilmal yaqin nekk foofu rek laa mënee am connaissance boo xam ne bi su ma ko xasee ba am mënatuma am sikki sàkka ne am naa ko parce que mën nga xam dara ci sens sama sens ne ma il est 10h05 ma am sikki sàkka est-ce que montre bi tey wax na ma dëgg wala est-ce que jikkoo fen moo ko dugg foofu am nga sikki sàkk de la même manière raison mën na leen 2 plus 2 égale 4 nga ne waaw kooku kat c'est su ma compter en base décimale noonu la am na yeneen base yoo xam ne yi leneen lay am kon boog awma foofu certitude itam kon yow léegi yaa ngi wut certitude boo xam ni dafa mel na kaani xam nga faaleen bi su jiiroo ba laal kaani su sëggee dina xam ne lii lekk na kaani yow yaa ngi wut dëgg bu mel noonu dëgg boo xam ne bi soo ko mosoon di nga xam ne lii dëgg la au-delà de tout doute mu ne munul nekk ci étage u sensibilité munul nekk ci étage u rationalité kon boog ci beneen étage la nekk comme étage boobu dafa tegu ci étage rationalité mu tuddee ko état supra-rationnel supra-rationnel mooy loo xam ni rek dafa nekk ci kaw lu rationnel mu ne ma bi ma xalaat boobu dikkee
ma xam nag ne maa ngi ci yoon foofu sama borom bu dimbale ma fa daal di yónnee benn leer bu dugg ci sama biir xol won ma ne léegi faculté suprarationnelle boobu nga xalaat ne yow ci sa biir xalaat hypothèse rek la réalité la léegi nag loolu laa lay mosloo nga xam réalité wu faculté suprarationnelle boobu nga xam ne bi ëpp na sens ëpp na raison loolu mooy lu mu tuddee une faculté sainte prophétique bu nekk ci doomu aadama boo xam ne bi définir na doomu aadama mu mel na dafa am ci doomu aadama gis-gis bu bees dama amoon benn gis-gis sensible loo xam ne mën naa ko percevoir ma am benn gis-gis rationnel loo xam ne li mën naa ko construire ak sama raison mu mel na léegi dama am gis-gis bu bees boo xam ne bi dafa sëpp sama raison nekk une troisième faculté voilà su ma jëlee image yi ma jël léegi beneen étage u xam-xam boo xam ne bi weesu na les formes a priori de l'espace et du temps kon boog mu mel na faculté boobu mooy faculté bi nga xamee ni bi mën naa percevoir benn temps boo xam ne bi ce n'est plus le temps humain limité mais le temps divin illimité ñu ni soo tolloo nag ci faculté boobu xëy na ci ngay gën a mën am sensu temps boo xam ne bi du temps humain waaye temps divin la ak espace boo xam ne bi du espace humain waaye espace divin la faculté boobu mi ngi ci doomu aadama yépp parce que yàlla dafa sàkk doomu aadama yépp def leen ñu nekk les mêmes nature bi benn la ni mu ne dama sàkkee doomu aadama ak sama ñaari loxo ñépp a ci yam ñépp la sàkkee ak ñaari loxoom yooyu bi mu ne après ma soufflé ci moom sama ruux ñépp a ci yam ruux boobu ci ñépp la ko soufflé léegi ñun faculté boobu dafa atrophié ci ñun loo xam ni la da nga koy roose mu màgg la li koy roose nag mooy expérience spirituelle mooy li nga xam ne bi voie bi nga xam ni mooy la voie soufie loolu moo koy mën a roose ba faculté boobu ubbiku xam nga mysticisme religion yëpp dafa am foo xam ne fi dañu fa niroo foo xam ne fi dañu fa daje mystique asiatique yi nga xam ni dañuy waxu un troisième œil pour wane ne sa ñaari bët yi mooy bëtu sensibilité ak rationalité mu mel na léegi da nga am benn troisième œil bu correspondre rek faculté sainte prophétique boobu ñuy wax xam nga suñu waxee waxu troisième œil mi ngi mel na loolu suufi yi ñoom xal ba rek la ñuy wax xol ne xol moom mooy gis te gis-gisu xol moo gën a wóor gis-gisu bët waaw léegi mu mel na faculté boobu nga xam ne bi xalaatoon nañu ni moom moo war a mën a percevoir espace ak temps boobu kon boog jàngat nañu lan la doon ci imam Ghazali ak lu tax mu nekk faculté supérieure soufi yi nga xam ne yi mën nañu nekk fii ci espace bi ñuy vivre te en même temps espace boobu duggalante na ak espace boo xam ne bi c'est l'espace divin ndax ñi ngi xool àdduna si ak seen ñaari bëtu sensibilité ak rationalité boolee ci di gis itam ak seen troisième œil boobu su ma jëlee boobu métaphore li ma wax ni indi ma ci benn quatrième et dernière partie wu li may wax nga xam ne question bi muy posé mooy question wu relation wu espace et temps divin boobu ak suñu espace et temps humain espace et temps humain boobu su fekkee ne yàlla may na la nga am ci accès nga xam ne boobu mooy espace ak temps boo xam ne bi moo correspondre ak sa faculté supérieure boobu nekk ci yow foofu du dafa lay gënal ndax doo dem ba xam ne bi da ngay xeeb espace et temps divin bi ñu nekkee décider rek ne yow foofu nga dëkk foofu nga bokk yaa ngi wird yaa ngi def say salaatu yaa ngi topp huwa di contempler espace boobu kon boog fii moom bokkatuloo ak moom dara am na benn cheikh soufi bu nekk fale ca côté wu Inde Abdul Quddus la tuddoon neewoon na man daal Muhammad bu arabi man jaaxal na ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxal na ma parce que mu def mirage dem ba sidratul muntaha gis li ko yàlla woon ba pare dem di dellu si fii ci suñu temps humain bi ak suñu espace humain bi naan yaa ngi lijjanti mbiru doomu aadama yi di leen tetteeg di leen yóbbu fileeg di encombré wu ci ñoom mu ne waat naa ci màggu yàlla ak barkewu kooku su ma demoon ba foofu fàtte leen ma jotee tumaak yéen dara waaw mu mel na léegi kon temps divin boobu ak espace divin boobu xëy na ku ci am accès
le but de l'opération mooy nga nekk foofu di contempler la fa am daal di du mooyu suñu espace ak suñu temps bile. am na ñu xalaatee noonu mooy léegi ñi ma waxtaanaloon ak yow te nga cité leen ku mel na di benn philosophe du soufi itam Mohammed Ibn Baja Abou Bakr Mohammed Ibn Baja boo xam ne bi vivroon na ci Andalousie au 11e siècle latin yi latinisé turam tuddee ko Avem Pache xam nga ñoom dañu daan fekk borom xam-xam philosophe musulman yi ñu fab seen tur changé ko latinisé ko ba mën ko gën a prononcer facilement noonu la ñu fabee Ibn Sina tuddee ko Avicenne fab Averroès Ibn Rushd tuddee ko Averroès ak noonu. Al-Farabi moom dañu changé woon jël prénom am di ko tuddee Abu Nasr. Avem Pache boobu muy Mohammed Ibn Baja dafa bind benn livre bu am solo bu tudd Tadbirul Mutawahhid direction wu ku wéet ki ku solitaire ki règle ku solitaire ki muy wane ni livre bi su ma ko doon tënk d'ailleurs li ñu ci am barewul parce que essentiel lu livre bi réer nañu quelques chapitres rek la ñu retrouver dans l'histoire loolu ça arrive malheureusement ci livre boobu dafa ni soufi bi dina vivre dans la cité politique waaye nit ku wéet lay doon toujours su nekkee ci biir nit ñi itam dafay wéet parce que nit ñi dinañu doxal ay règles yi nekk ci société bi seen ay règles ñu respecté ko ñu bañ ko respecté muy règles yu jub ak règles yu jubul waaye soufi bi dafay nekk ci biir société bi mel na gan li mu ko comparé d'ailleurs noonu mu nekkee gan gharib daf ko comparé herbe bu baaxul nga ñëw ci tool herbe sauvage ba nga xam ne bi ku doon defar sa tool da nga koy buddi sànni mu ne soufi bi dafa war mel ci biir cité bi na herbe boobu ndax dafa war xam ne espace et temps boobu mu nekk mu bokk ak nit ñi moom bokkul foofu espace et temps divin bale foofu la bokk donte dafa vivre ak nit ñi règle yi muy jox boppam règle espace et temps boobu la du règle ñoom bi ñuy doxee xam nga léeg-léeg nga ñëw ci benn béréb boo xam ne bi corruption nga fay dox par exemple que nekk policier nekk ci benn brigade boo xam ne bi dañuy taxaw ci bopp koñ bi fii di jël xaalisu nit ñi yow soo ñëwee ne man du ma def noonu da nga leen di xatal suñu kilee rek daal di la affecté yóbbu la Bambey wala ñu yóbbu la Kédougou ndax yaa ngi yàq mbir mi ndax règle yi ñuy doxal fii yaa ngi bëgg a yàq seen yëf léegi nag dañ la yow xanaa da nga dof ñëpp di def nii et cetera ñëpp di def nii ñaari proverbe la ñu am yoo xam ne suñu ci débarrassé wul bés duñu développé jamais premier proverbe bi mooy comme ñëpp a ngi koy def soo nee ñëpp a ngi koy def du changer jamais kon boog ma def ko déedéet kii daf la ne su nit ñi doxalee yii règle yow joxal sa bopp ay règle yoo xam ni foofu la jóge soo nee man citoyen wu foofu la citoyen wu boobu espace boobu temps su fekkoon ne ñëpp dañuy doxalee nii man damay jubal ndax règle bi ma jël foofu laa ko jëlee kii mooy côté positif wu li nga xam ne bi Ibn Baja wax na ko ci ne soufi bi dafa jox boppam règle yoo xam ni beneen espace ak beneen temps la jóge ma ne la deuxième proverbe bi nga xam ne ñu dañ koy wax toujours boo xam ne bi daf ñuy tarleel mooy ku am kudd du lakk ku am kudd du lakk kooku yow loolu moo indi passe droit yëpp nga toog fenn nit ki ñëw nuyu si la ne ah Souleymane kontaan naa léegi nii daal bi la Abdou Diouf tegee ci wetam nii def la conseil am ma xalaat la rek amoon soxla yi nga xam ni nangam ak nangam xew na ma xalaat ne yaa ngi fii ma ne ah ku am kudd de du lakk xam nga xamee nga ma may sa nijaay nangam nii laa bokk ak saa wala et cetera wax jaa ngi noonu gis nga ku la def noonu ragalal ki nga xam ne ki mi ngi fongole mbite xamu la parce que kooku xam nga seetul kan laa xam ndax xam naa Souleymane fa mu toll noonu ma dem seeti ko xoolu ko xalaat na ne xamuma xalaat na ne munul jot ci man kon boo kooku yàllaa ko desee loxoom la tàllal yàlla kooku nag laa ragal ndax kooku nga xam ne ki loxoom yàlla la ko tàllal kooku mën bëgg-bëggamam su fekkee ne jaaruma ci li mu bëgg loolu mën na ma wàññi dara waaye ki nga xam ne bi ñëw na ñooxu ci man naan ma yaay sama kuddu kon boog du ma lakk kooku su ma deful la ma wax du ma wàññi tus kale nga war a ragal muy beneen proverbe loolu xam naa digression moo duggoon ma war a dox loolu ma dellu si ci sama propos bi wone naa côté bi positif ci
ñu ni soufi bi dafa war a xalaat ne espace ak temps bi muy vivre ak bi koy jox loi am bokkul ak espace et temps humain bi nga xam ne ji moom la ñuy vivre. ci al andalus boobu mu dëkkoon mu amoon keneen koo xam ne ki élève la woonam disciple moom la woon moom influencé na ko muy Muhammad ibn Tufayl. Ibn Tufayl itam bind na lu mel noonu gis nga Ibn Tufayl dafa bind benn livre boo xam ne bi c'est le premier roman philosophique muy Hayy ibn Yaqzan mooy titre bi. Hayy ibn Yaqzan benn personnage la bu tudd noonu Hayy le vivant ibn Yaqzan fils du vigilant mu mel na misaal la tur woowu la jël. wone kooku espèce histoire Tarzan la pour ñi xam affaire Tarzan dafa raconter histoire benn xale boo xam ne bi dañu ko bàyyi ci benn île yaayam daf ko am papa ja doomu buur la woon buur ba d'accordul woon ca sëy ba mu sëyoon yëgul woon sax sëy ba bi ci xale bi amee mu daal di ko kii foofu xam nga li mu la ciy misaal mu mel na Moïse ba ñu ko dénkee fleuve bi xale bi ay biche moo ko yar mooy yaayam yar ko xale bi màgg nekk moom kenn ci île bi fexe nu mu inventé ay outils yoo xam ni mucc na ci vie ci jungle bi fexe itam développé xalaatam ba nga xam ni bi xale bi moom kenn kott ak boppam mujj na dem ba xam yàlla ba xam sax naka la ko war a jaamu li roman philosophique boobu di jéem a wone mooy fitra wane ne doomu aadama yàlla daf ko sàkk ci fitra boo xam ne bi même su wéetoon donte wéet na comme porté na ci boppam marku suñu borom dina mën a fexe ba nga xam ne bi connaissance humaine yi dina ko retrouver ak connaissance su yàlla dina ko mën a retrouver xam nga kii itam mi ngi def éloge solitude mi ngi def éloge wéetaay mi ngi def éloge doomu aadama bu vivre ci espace et temps divin ndax sax xale bi gannaaw gi bi ay nit ñëwee fekk ko ci île bi yóbbu ko ca dëkk ba mu gis yeneen doomu aadama toog na ak ñoom tuuti waaye mu gis ne mënul nekk ak ñoom ñooñu am nañu diine boobu xam ne bi moom xàmmee na ko xàmmee na ne ñii kat li ñuy jaamu signification bi mooy li nga xam ne bi man yàlla won na ma ko ci sama biir weetaay waaye ni ñu koy jaamoo de niruwuma loo xam ne noonu la kon boog daal négal ma jaamanteeg ñoom nuyanteeg ñoom dellu ci sama île boobu ak ci sama weetaay benn nit la yóbbuwaale koo xam ne ki kooku itam sopp na weetaay xam nga sooy seet côté positif bi lu nekk am na côté positif ak côté négatif côté positif wu lii mooy affirmation wu positivité wu espace et temps divin boobu waaye côté négatif bi mi ngi ci parce que côté négatif bi dafa mel ne léegi dañu war a mépriser monde bii ñu vivre du mooyu ko pour vivre benn vie boo xam ne bi c'est une vie de contemplation boo xam ne bi dañuy nekk rek di déglu monde et espace divin boobu côté boobu nag laay mujjeel muy signification politique u espace boobu ak temps boobu parce que signification politique bi dafa am solo torop àdduna si su fekkee ne da nga ko dumóoyu doo ko changer doo ko soppi doo agir da nga naan soufisme mooy rek ma wut fana li soufi yi di wax fana di wird di wax huwa ba mujj gi nga seey ci yàlla ba nga xam ne bi sa jëmm sax nekkatu fi dem nga ba nga xam ne bi defe nga ne léegi fi mu ne nii yàlla ci boppam moo ñëw occuper espace vide bi nekkoon sa jëmm ba ngay wax yoo xam ne yii doy na waar xam nga suuf yi daan nañu wax ay wax yu doy waaree noonu léegi yow kon boog génn nga ci àdduna si yaa ngi dugg ci espace et temps divin boobu loolu ñu ni Abu Hamid al-Ghazali bi ma waxoon léegi ne la kooku defee nga ne accomplissement suprême la fekk manqué nga but bi su fekkee ne yaakaar nga ne loolu la yow dafa mel na nga doon voyager dem ba Louga rek defe ne yegg nga Ndar daal di takk foofu yaakaar ne Louga mooy Ndar mu ne la dese na la encore 70 kilomètres yi nga war a parcourir jaar Paal jaar Raw mën la soog a mën a dugg foofu ci Pomu Lebar yegg dans le centre du monde boo xam ne ñëpp xam nañu ne mooy Ndar léegi mu ne lan moo la manqué li la manqué mooy defe nga ni but bi mooy nga seey absenté wu ci espace et temps bii ñu nekk pour naan yaa ngay sanc di dëkki ci espace et temps bale mu ne la déedéet ndax normalement soo réaliser sa bopp soo nekkee nit ndax nit yàlla dafa sàkk nit waaye dafa sàkk nit mu nekk butu nit suñ la indee ci àdduna si ne la yow nit nga mooy léegi dafa am loo war a xam ni bi da nga koy parcourir pour nekk nit
en réalité joxuñu la benn état dañ la jox benn devenir joxuñu la loo xam ni lii sa nature la dañ la jox benn tâche pour nga réaliser sa nature donc ce but mooy nga nekk nit bu mot sëkk insaanul kaamil bi nga xam ne bi moom la sufi di wax soo nekkee insaanul kaamil boobu léegi dugg nga ci xaqiqa muhammadiya bokk nga ci foofu ngay mënee xam ne nit nga moment boobu rek nga mën a seede dëgg ne laa ilaha illallah moo tax soo gisee wirdu abul abbas ahmad al tijaani soo nettoyé sa bopp ci astaghfirullah al azim ba pare nga def salaatul faatiha salaatu ala nabi boo xam ne bi léegi dugal na la ci réalité boobu nga xam ne bi mot nga sëkk yaa ngi dugg ci réalité muhammadienne daal di nekk nit ku mot sëkk foofu nga mënee def troisième partie bi muy laa ilaha illallah foofu nga mënee def shahada bu wóor parce que nit ku mot moo mën a def shahada bu wóor loolu mën na nekk benn ci signification ci li ñu mag ñi jàngal benn signification wu wird bi nga xam ne bi ñu ngi koy wird ak ordre bi ñu koy wirdee muy pratiquement ordre booy gis ci tarix yëpp soo jëlee turux yëpp ku ci nekk dooree nga astaghfirullah teg nga ci salaatu nabi boo mën après nga terminer ko laa ilaha illallah léegi kon li tax Louga rek nga yemoon yegguloo Ndar c'est que responsabilité bi taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu si toppatoo ñu ñun toppatoo suñu vie xam ne su la yàlla mayee dara daf la jox itam responsabilité vis-à-vis nit ñi pour nga jàngal leen kooku moom moo motul ci yow moom nga defagul kon boog soo jàppee ne man kat jóge naa ci espace temps bu profane dugg naa ci espace temps bu sacré kooku ignorer nga réalité wu espace temps bu profane bi nga ne jóge nga fa parce que espace temps bu profane boobu sacré bi mi ngi làqu ci biiram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla daf ko may tuuf si yëpp di mosquée pour moom xam nga ñun léegi foo lal sa sajaada rek mën nga julli soxlawul ngay dugg ci mosquée soxlawul ngay dugg ci synagogue et cetera religion yi nga xam ne foog nga dugg ci benn béréb bu spécial pour mën fa julli yàlla suturaal nañu ba nga xam ne bi lalal sa der rek wala sox nga loolu sax ngay lal dara seetal ne béréb ba laab na rek nga daal di ne allahu akbar délimité nga yow ci sa bopp sa action moo sacraliser espace boobu ak temps boobu loolu nekk exemple boo xam ni mën nga ko élargir suñu action en tant que musulman mooy sacraliser espace bi ñu dëkk kon boog l'espace humain bu ñu ko mépriser ne espace bi compté mooy l'espace et le temps divin nañu jàpp espace humain bi de xam ne action moo koy sacraliser philosophie wu action soufisme action ci loolu la ñu woowu ñu ci soufisme contemplation toog rek naan yaa ngi wirdi doo laal ci àdduna si dara boobu yow comprendre loo sens wu espace et temps divin bi ñu la mosal ci li nga doon wird soo ko comprendre dëgg di nga xam ne mi ngi làqu ci monde bi l'autre monde mi ngi ci suñu monde bi suñu tâche la ñu transformer ko suñu responsabilité la ñu war ko transformer suñu responsabilité ñu war a am œuvre d'éducation boobu nag muy baat boobu ci lay terminer daal di ko teg ci tànku sama doyen sama xarit muy Abul Sow bi nga xam ne bi œuvre éducation boobu la nekk ci université de Dakar jërë ngeen jëf. sant professeur ci waxtaan wu brillant bi nga xam ne ni moom la def fi mu daaneele imam Junayd radiallahu anhu nga xam ne mutasawifun yëpp maître lañ ko jàppee dañ ne wasala ila nihaaya maanaam espace divin boobu mu doon wax léegi nee nañ amu ca woon benn ruq boo xam ne ni miinu ko waaye ba mu ko miinee ba pare nag dafa wàccaat dellusiwaat ci suuf moo tax biñ ko laajee man nihaaya mu ne an nihaaya hiya al awdatu ila al bidaaya mu tekki loolu mu wax léegi muy dëggal ne mystique bi temps sacré ak temps profane dootul amati ci moom maanaam ndax temps bu ci nekk même li ñu jàppee lu profane sax moom dana ko sacraliser mooy li mu wax léegi fu mu taxaw sacraliser ko waxtu wu mu tënk boppam tamit sacraliser ko parce que ki ñuy séddale ay tomate mu mel ne mbiru àdduna la te moom ci biir tomate boobu gisul tomate waaye mi gis suñ borom kooku sacraliser na li nga xam ne ni moom la doon def mooy li Zeynul Abidin waxoon bañ ko gisee ca boutique ba mu dugg di wut dépense di wut lu mu yóbbu këram ña ko xamul jàpp ne xolam dafa nekk ca boutique ba mu ne leen al jismu fil xaanuut wal qalbu fil malakut
waaw muy dëggal loolu mu wax ne ñaari temps yi dañuy duggante ni ngay fexee ba nga xam ne nii le temps sacré ak le temps profane duggaale ak ni ngay fexee tamit ba l'espace divin ak l'espace humain di duggante nekk ci kenn te loolu Cheikh Ahmed Tijani Chérif el Fatimi mi mu tudd ci tariqam bi mu dikkee loolu la gën a def ndax bi mu dikkee ak tariqa al xalwatiya bi nga xam ne nii mooy mystique de la contemplation boobu mu doon wax cheikh ba mu dikkee moom la njëkk a bannir moo tax rabba bi la xalwatin ashaabahu alanan hatta staqaamu fa yàllallahi man xaaw mooy fexe na nee leen fexe leen pratiquer mystique boo xam ne da ngeen di nekk ci biir nit ñi dund ak ñoom dund ak waa société bi te teewul fu gaa yi àggoon da ngeen fa àgg ndax seen xol aj ngeen ko ci espace divin boobu seen yitte tamit aj ngeen ko ci temps sacré bi kon wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo ñi ngi remercier bu baax professeur ci leeral gi di ñëw ci ñi nga xam ne nii ñooy intervenant yi ki ci njëkk du suñ mbokk Adama Ba. sànq dafa am sama xel ci li mu dem bi ngay waaj a tëj professeur. Al-Ghazali dafa xaw a nuroog gis-gis ci benn fànn Blaise Pascal ci ni ma jànge étudiant laa nag peut-être ma juum waaw donte sax kii théologien chrétien la que la nekk théologien musulman parce que ci xalaatu Pascal benn dem na ba muy expliquer diggante xel ak xol dem na ba ne sax laaj bu yàqu la laaj bu insensé la xel di laaj xol ay preuve de sa croyance. Il est ridicule que la raison demande au cœur des raisons ou bien des preuves de sa croyance pour moom mu mën ci adhérer moom raison te moom mu jàpp ne moom Pascal de dégg-déggu xol dafa sut li nga xamante ne mooy déggu-déggu xel maanaam fa xol di déggee dafa sori fuuf fa xel di déggee ba nga xamante ne bii pour nga expliquer loolu dafay doy waar. te ma jàpp ne man sama wàllu bopp si ni ma xalaate ma jàpp ne dama dem université am benn affaire bu ma jaaxal muy étudiants yi dañu sóobu ci diine ji ba guddi àjjuma fu mu jotee muy murit yi tiijaani xaadir ñépp ñu ngi lal seeni basang di dundal diine te noonu ngeen baal ma ci suy ngom bi dama ko fàttee dindi du ci teggin donc te ci noonu la ñu farloo aussi ci li nga xamante ne bii mooy njàng mi te science ñëpp xam nañ ne fu mu ne nii triomphé na li Descartes waxoon ne avec la technoscience l'homme peut devenir maître et possesseur de la nature dafa mel ni science mu ngi tendre vers la divinisation de l'homme ba ci tubaab yi seen film science fiction yi sax dañuy dem ba di imaginer benn futur boo xamante ne sax nit dina dem bay mën a transcender espace ak temps ba daan est-ce que sax bu ñu dëxëñoon est-ce que mënuñu dëxëñ temps ak espace di mën a téléporter wu am na ay boromu ay science yuy xalaat loolu ma jàpp ne comme dafa nekk ñaar yu xaw a contradictoire parce que bële rationalité la bii di mystique kële nga xam ne ci rationalité la nekk dem ba defee ne même espace ak temps bu doy waar bu bizarre bi nga xam ne Saint-Augustin nee na boo ma ko buñ ma ko laajul xam naa ko waaye buñ ma ko laajee xaw ma ko kon loolu dafay wane ne kon doy na waar lool espace ak temps ñoom ñu dem ba jàpp ne sax mën nañ ko dëxëñ bay téléporté wu ma jàpp ne est-ce que loolu ñaari côté yooyu nga xamante ne bii ni ñu sóoboo ci diine loolu la ñuy sóoboo ci xam-xam bi parce que koo wax ne tu n'es pas cartésien tu n'es pas rationaliste mu mer koo nekk dooy xelaat rek mu mer koo nekk gëmoo itam mu mer waaw koo nekk gëmoo dara mu mer donc ma jàpp est-ce que mën nañu dem ba nga xamante ne bii nañ dem ba mu am benn conciliation boo xamante ne conciliation bu réel la bu véritable la entre li nga xamante ne bii mooy mystique ak li nga xamante ne bii mooy rationalité mu mel ni sama laaj foofu laa ko doon aj di jéggalu baax a baax bu fekkee xaw na lëndëm tuuti ñoo ngi jéggalu baax a baax. man sama laaj bu njëkk mi ngi dem ci par rapport ak citation bi mu wax sànq ci Saint Augustin bi muy wax ci ni moom ci xalaatam ak ci yëg-yëgam xam na lan mooy temps wante buñ ko laajee rek réponse bi réer ko mu teg ci ni le présent s'il était toujours présent sans se perdre dans le passé ne serait plus temps il serait éternité maanaam li tax ñuy wax tey mu ni bu subaa rek dootul nekk tey démb lay nekk mu ni bu loolu amul rek dafay nekk éternité loolu nag ma gis ne dafa am yenn mystique yu dugg foofu
bi ñu duggee ci brèche bi ça les a amené à se poser la question d'instant maanaam ñu tudd al waqt jox ko importance ñeneen ñi ne waqt bi amul importance mais xaal bi la waqt bi fekk moom moo am importance ma doon laaj nag yow naka nga jàngatee loolu importance bi nga xam ne moom la ñenn ñi jox xaal bi la temps bi di fekk par rapport ak temps boobu. beneen bi mooy ci question boobu ba léegi dama mus dégg ci conférence bu ma seetaan ci internet bi boo def ci Eva de Vitray-Meyerovitch di tudd la transcendance de l'homme may laaj est-ce que transcendance boobu nag est-ce que ci loolu la lay yóbbu à ce que nga maîtriser et le temps et le xaal. ñaareel bi mooy par rapport ak le temps parce que dégguma nga tudd ko man tudd naa léegi waxtu am na ñu tudd zaman yonent bi tudd dëhr laa tasubbu dëhr inna allaha huwa dëhr mu ne me gérez pas contre les vicissitudes du temps car Dieu est le temps ma doon laaj nag yan différence moo am diggante notion yooyu nga xam ne moom lañ tudd ci wàllu temps ngeen baal ñoo dañu am rek benn question muy par rapport à la science expérimentale xam nga dañuy am yu ñuy faral di tudd dans le cadre de la mystique wala de la métaphysique wala dans le cadre du temps et de l'espace ñu dem ba jamono ñëw science mel ni lu koy confirmer wala mel ni lu koy infirmer dama ci joxe benn exemple Seydina Omar plutôt dafa mës a yónni mission ay mbokki daaraam bi mu leen yónnee mission ñu dem xare fi mu toog ci jumaa ji moom Seydina Omar di xutba am kenn ci soldat yi nga xam ni moom la yebal malgré la distance mu toog ci jumaa ji di xutba suñu borom mel ni daf koy won champ de guerre bi nga xam ni ci la ñu nekkoon mu koy won benn noonam bu koy yeeru du côté de la montagne te mu tudd Saariya Seydina Omar ci biir xutba mu toog ba yàgg mel ni ku def digression ñu koy dégg mu naan yaa Saariyatal jabal naan ko yaa Saariya moytul côté montagne bi tam mi ngi ci jumaa ji di xutba bi mu paree ñi nekkoon ci biir jumaa ji ni ko waaw amirul mominin da nga doon déliré wala déet naka ngay xutba ba yàgg mel ni kuy def digression di wax ak Saariya te sa digganteeg ak Saariya li fi nekk ci ay kilomètres kenn xamul nu mu toll mu ni waaw parce que yàlla may won noonam bu ko doon yeeru ci côté montagne bi Saariya tam bi mu ñëwee ñu ni ko est-ce que dégg nga message yu Seydina Omar mu ni effectivement moo tax sax ba noon bi reyuma ca fa mu nekkoon ca champ de guerre ba waaw léegi bu ñu demee ba jamono ñëw téléphone di ñëw ñuy laaj science bi mu ñëwee est-ce que dafay am une redéfinition de l'espace et du temps ban rôle la science di jouer ci la redéfinition de l'espace et du temps beneen bi mooy nitu yàlla yi xam nga Xallaaj àggoon na ci ni Tijaan yi tudd na léegi alfana Xallaaj àggoon na ci ni ma min jubbati illa allah sama mbub mi yàlla rekk ci fees ku toll ni suñu boroom nga naan sama mbub mi yàlla rekk la fees loolu ñi ko déggul dañu naan kii blasphème lay def Galilée àggoon na ci ni la terre tourne la raison même bi ñu ko reyee te pourtant ba biñ koy yóbbu mi ngi naan pourtant elle tourne waaw ñooñu raw seen jamono ba nga xam ni li mu leen jural mooy sacrifice bi mu leen jural est-ce qu'il y a pas une façon vous en tant que philosophe de les réhabiliter parce que déggoon nañu ku ci daan wax ni laa ara dunya ala shamsi duha bal ara dunya ala nuuril yaqin góor ga firee ko ni kii
jant bi leeral pour mu xam fi muy teg tànkam bokkul ak ki nga xam ni mooy leeral jant bi ba mu xam naka lay éclairer ceux qui sont sur les cieux. Donc comment réhabiliter ces philosophes qui ont été sacrifiés par leur temps tout simplement parce que dañu rawoon seen jamono. Merci. ma déggoon benn bis maam Cheikh waxoon ni jeneer bokk na ci li yàlla di defaree yóoru doomu aadama ma doon laaj professeur moom nan la xalaatee loolu maanaam jeneer gént ak xalaat lan moo leen booleel ñoom ñett ak lan moo leen booleeg espace ak temps loolu daal laa bëggoon ko ma ci baaxee tuuti jërë ngeen jëf. sant ñi nga xam ne ñii def posé nañu question yoo xam ni question yooyu déjà ëmb nañu ay yeneen réponse ci yeneen ak ëmb nañu xam-xam boo xam ni maa ngi leen ciy gërëm ndax leeral na la lu bare ma jël rek ordre bi mu ñëwee xëy na muy li nga xam ne bi Adama Ba wax na ko ak rapprochement bi mu def ak Blaise Pascal muy rapprochement bu important gis nga rapprochement boobu dafa di dëgg ba pare dafa wone itam li nga xam ne waxoon naa ko sànq ne sur le plan mystique ni religion yi daje xëy na daje wuñ ko sax sur le plan de leur forme su fekkee ne contenu mystique u religion yi nga jël am nañu nu ñu nekkee benn boo xam ne bi la leen séparé mi ngi gën a nekk ci forme religieuse yi mu jël xam nga soo jëlee forme religieuse u ñun ni ñu toppee diine islam di nga gis ay différence yu ci suñu mbokk chrétien ba na mu toppee diine christianisme et cetera waaye soo demee ba seet expérience spirituelle yi mu jóge di nga xam ne mbir ma benn la xam nga moo tax soufi yi ñoo gën a tolérant ci musulman yi li tax ñu tolérant c'est que dañu xàmmee unité ci façon yi nga xam ni doomu aadama yi dinañu ko jaamoo yàlla parce que li ñu jàpp ñoom mooy li yëngal doomu aadama mooy loo xam ne li xew na ci benn espace boo xam ne bi jéggi na espace ak benn temps boo xam ne bi c'était un temps hors du temps muy bés bi nga xamee ni yàlla sàkk nañu ba pare ne ñu alastu bi rabbikum ñun ñëpp ñu tontu ko ne ko balaa boobu ñu ko tontu woon ko ne ko ñun d'accord nañu ne yow yaay suñu borom loolu moo ñu définir suñu définition yëpp a ngi noonu xam nga moment boobu nga xam ne bi gis nañu ko jaxaratan ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee ak moom bi mu yeggee ci sidratul muntaha loolu dañ ko fàtte suñu association ak corps ak bi ñu indee ci espace et temps humain bi li mu indi mooy ñu xaw a fàtte bés boobu nga xam ne bi moo doon suñu bés pourtant moo ñu définir waaye mënuñu ko fàtte complètement xam nga ku la lakk ak fer rouge kooku mémoire ba dana des ci yow cicatrice bi ma nga fa su xasanee rek nga xalaataat loolu mu mel na kon marque bi yàlla def ci ñun tax na am nañu désir boo xam ne bëgg nañu delloo ci moom ñu yëg ko ak ñu bañ ko yëg désir boobu mi ngi ñuy travailler léegi kay li ñu mën a def mooy juum ci nature u désir boobu mën nañu defee ne benn désir la boo xam ne daf ñu yóbbu vers côté xaalis wala daf ñu yóbbu ci côté yu bare daal fekk moteur ba ca boppam dañu juum ci direction bi mu war a jël waaye moteur boobu désiru yàlla mi ngi ci doomu aadama yëpp ndax noonu lañ leen sàkkee su fii li tax ñu tolérant doomu aadama bu ñu gis rek dañuy gis ci yow unité wu désir boobu ne la kat désir bi travaillé kii mooy désir bi ma travaillé man loolu bokk nañ ko donte désiram yóbbu na ko nii à droite man mu yóbbu ma à gauche xam naa ne même unité wu désir bi la moo tax sur le plan de l'expérience mystique religion yi bokk taq boo xam ne bi seeni forme institutionnelle kay moo leen wutale waaye seen contenu spirituel et mystique dafa leen rapproché loolu moo tax le fait que lii ma wax nii xalaat loola Blaise Pascal nga cité ci Blaise Pascal loo xam ni lii effectivement dëppoo na ak li ma wax ce n'est pas un hasard ndax Blaise Pascal c'était un grand mystique ci biir religion catholique moo tax li mu wax gis nga su ma mottalee citation bi nga xalaat Blaise Pascal dafa distinguer 3 ordres dafa ne dafa am ordre de la chair ordre yaram am ordre de l'esprit am nag ordre de la charité ca kaw mu mel na correspondre na ak étage de la sensibilité bi ma waxoon étage de la rationalité ak étage suprarationnel soo ko seetee mën nga traduire triptyque bile ci triptyque bale
kon ma lay gërëm di la sant ci rapprochement boobu nga def ko nga yokk aussi poser benn question bu am importance gis nga wax nga ne Descartes dafa assigner doomu aadama mu war a devenir comme maître et possesseur de la nature ñu soumettre ko nature kooku promesse la boo xam ne bi suñu borom bi def na ko doomu aadama parce que société ci suratul baqara bi muy sàkk doomu aadama effectivement dafa ne daf ko def muy xalifaam mu toogal ko fii ci kaw suuf ni mu régné moom ci univers am mu ne doomu aadama yow léegi yaa ma représenté noonu ci kaw suuf ma soumettre la création boo xamee ni bi yow nekk nga nit ku mot sëkk war nga xam ne léegi soumettre naa la création soumettre naa la création mën nañu jàpp ne dafa exprimer suñu puissance mën na nekk une puissance aveugle loolu mooy li ñu yóbbu ci catastrophe parce que soo jàppee ne léegi nature yow yaay maître am et possesseur da nga koy utiliser rek pour yow outil la booy utiliser xam nga moo tax fi mu nekk nii ñu naan doomu aadama transformé na suuf si ba nga xam ne bi réchauffement climatique mi ngi ñuy géttee problème écologique yi ñu am yépp ça veut dire que responsabilité bi nga xam ne bi moom la ñu yàlla dénk ñu war a ko am responsabilité wu suuf si exercer wuñ ko ni ñu ko war a exercer ñu ngi koy exercer avec violence maîtrise et possession lañ ci dikkee gisuñu ci responsabilité suñu ci gisee responsabilité dinañu am sensu écologie sensu conserver l'environnement loolu yëpp dafa war a nekk ci suñu diine sànq wax naa roman philosophique u Ibn Tufayl Hayy ibn Yaqzan am na moment bu mu ci won ni Hayy ibn Yaqzan bi mu découvrir ci biir xolam nature yàlla découvrir ci biir xolam li nga xam ne moom mooy mission am comme doomu aadama comprendre na ne yàlla daf ko dénk nature bi donc du rey mukk animal pour lekk ko te fekk animal la boo xam ne bi li xam na ni dafa raar donc yu raar yi du leen laal du détruire mukk plante pour lekk wala mu wut ci abri te fekk saxalaatul beneen garab ndax comprendre na ne yàlla daf ko dénk suuf si donc soo nee maîtrise et possession de la nature indi nga violence technologique soo xamee nag ne dañu la dénk la nature indi nga responsabilité écologique loolu mooy ñaari voies yi nga xam ni mën nañ ko jël mën nañu jël la voie de la maîtrise kooku daf ñuy yóbbu à la catastrophe mën nañu topp la voie de la responsabilité foofu la ñuy mënee def conciliation bi ngay laajte entre science technique ak li nga xam ni mooy suñu spiritualité conciliation boobu mooy ñu comprendre ne su fekkee ne yàlla nee na def na la xalifa jox na la maîtrise et possession de la nature du possession ou maîtrise wu rek marque sa puissance mais marque sa responsabilité la loolu moo tax lu nit ki kawe mi ngi gën a kawe su fekkee ne suufeel na boppam c'est-à-dire que soo comprendre ne ubudiya nga nekk jaam mooy rek beneen faasu coin wu nga nekk seigneur rabbaniya ak ubudiya dañu nekk ñaari faasu benn même pièce kon boog grandeur nit ki mi ngi nekk ci servitude am vis-à-vis de Dieu kooku soo ko comprendre noonu comprendre nga exactement lan mooy force doomu aadama xam nga dañuy wax ne ci julli position bi ci gën a éminente fi ngay gënee kawe ci julli mooy fi nga tegee sa jëbi ci suuf fa nga gënee suufee ñu ne moment boobu loo ci ñaan suñu borom bi mu may la ko conciliation bi mi ngi noonu comprendre ne suñu rabbaniya ci suñu ubudiya la ne foofu ngay mënee def conciliation bi loolu laa xalaat ci question bi nga xam ne bi posé nga ko muy xam naa partie wu réponse bi rek waaye boobu réponse laa ci am gis nga Mamadou Thiam da nga ma dugal ci loo xam ne ni waroon naa ko wax parce que loolu mooy sama propre pente xam nga nit laa koo xam ne ki bind naa ci nit ku ñu naan Mouhamad Iqbal ci moom laa jàngee yu bare ci moom laa continuer di jàngee yu bare réflexion yi mu am sur le temps moom nga ma indil fii gis nga hadis boobu nga cité la tusubu dahara fa inna allaha huwa dahru kooku daf koy cité tout le temps di wane ne effectivement suñu borom bi ci boppam mooy temps te moo bi ñu utiliser ci boobu hadis mu koy utiliser moom itam dahru la dahru mooy temps bi nga xam ne bi mu ngi écoulé wu di dem xam nga mécréants yi nga xam ne ay matérialiste lañu alxuraan wax na ko mooy ñi nga xam ne ñu dañu ne amul dara lu dul temps daxru moo ñu indi daxru moo ñuy delloo
kon ñi ngi fii daal léegi comme matière muy matière temporelle moo ñu fi indi nañu profité ci àdduna si parce que amul leneen ndax temps bi ñu indi mooy temps bi nga xam ne moo ñu nar a yóbbu delloo ñu kooku imaginer wu ñu benn transcendance imaginer wu benn possibilité nga xam ni flux temporel boobu muy juxtaposition rek bés topp bés bu topp bés mu topp bés imaginer wu ne am na lu ko dog indi au lieu kon mu am rek dimension horizontale boobu am na benn dimension verticale boo xam ne bi génnee na la temps bi articulé la ci temps éternel lu Dieu nga xam ne mooy prière li ngay xam ni da ngay nekk ci activité yoo xam ne moment dafa topp moment mu toppaat moment muy waqt soo bëggee seet différence boobu waqt day jóge ci waqt mu delluwaat ci waqt nga xam ne bi arrêté nga flux boobu jékki-jékki ne ci flux boobu dama koy interrompre am benn temps boo xam ne bi moom laa am ak sama borom muy génn naa ci temps boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax am naa ay moment yoo xam ni maag sama borom la mu mel na interrompre na flux temporalité bi génne ci un moment boo xam ni moment wu éternité la boo xam ni moom ak boromam la xam nga moo tax ñuy wax suufi yi ci boobu expérience la ñu bokk moo tax ñuy wax ne as suufi ibnul waqt suufi doomu moment bi la doomu instant bi mu mel na loolu moo mën a nekk différence bi am entre concept yu différent yooyu zaman waqt ak daxlu mën nañ ko gisee noonu dimension transcendance bi nga xam ne bi nag éternité mooy ñëw ci juxtaposition wu temps rek daal di ci dugg gis nga moo tax ku mel na philosophe bu mel na Henri Bergson su ma amoon temps ñu dugg ci loolu amoon importance ci Mohamed Iqbal xam nga ni dafa ne lu doy waar soo ko seetee Mohamed Iqbal bi nga xam ni bi repensé na cosmologie islamique bind téere bu important mu tudd reconstruire la pensée religieuse de l'islam original bi c'est en anglais li réveillé ci moom signification wu hadis boobu la tasubu dahra fa inna allaha huwa dahru mooy li mu lire ci Bergson sur le temps et la durée xam nga muy li bizarre parce que Bergson soo ko seetee c'est au départ un philosophe juif enfant d'Israël qui était attiré par le catholicisme naroon na tuub nekk catholique waaye au dernier moment mu freiné parce que boobu gis na ne Hitler ñëw na au pouvoir mu ne comme moom savant la bu éminent boo xam ne bi nazi yi naruñu ko woon laal ndax rusoon nañu ci moom le fait que il était internationalement connu lu ñu bañ juif sañu ñu woon dal ci kawam or dañu décidé woon ne juif yi dañuy porter étoile jaune pour ñu xàmmee leen ak pour ñu humilier leen mu ne léegi su ma tuuboon nekk catholique day mel na damay daw condition wu ñooñu kon boog donte xalaat naa ko donte sopp naa catholicisme du ma tuub ndax je veux rester avec ceux qui seront demain persécutés kon boog mu nangu fab étoile jaune bi tapp ko ci biir guerre bi la dee tapp étoile jaune am ku mel noonu nag philosophie am réflexion sur le temps moo yee dara ci Mohamed Iqbal mu ne ah gis nga kii li muy wax sur le temps moom la suñu maître soufi yi daan wax kon boog leçon bii mu may indil moom moo may leeralal li ma nekkee gis nga détour boobu ni mu amee solo détour boobu moo tax philosophie nekk une chose importante nit ñi nga xam ne dañu naan philosophie day yëfu ñeneen la ñun soxlawuñu philosophie lu ñuy doyee philosophie am nañu waxu yàlla yonent sallallahu alayhi wa sallam ci ñun la wàcc xam-xam boobu nga xam ne xam-xamu ay étranger la yoo xam ne ñi xamuñu l'islam lam la ñuy jëriñ lii la ñuy jëriñ léeg-léeg chemin bi gën a gàtt pour nga xam sa bopp mooy nga jaar ci keneen soo jaaree ci keneen koo xam ne kii du musulman dana xalaat bu rafet boo xam ne bi dina la leeral lenn loo xam ne bi yow mi musulman bi waroon nga ko xam kon boog nga gërëmee ko rek loolu moo tax ma wax lii ci philosophe boobu Henri Bergson léegi ma ñëw ci question bu am solo muy question bi Makhari Mbaye posé da nga ma fàttali loo xam ne lii bi ma duggee ba toog loolu ñëw na ci sama xel ndax sama xel dafa ne yar ci ne man kat dernière fois bi ma toogee fii di waxtaan c'est moo ngi toog ci sama wet wax jooju nga xam ni fàttali nga ko léegi mooy wax joo xam ne ji waxante woon nañ ko ñu di ko ñaanal yàlla rek yàlla gàttandi ko ci yërmandeem bu yaatu boobu li nga wax ci science expérimentale boo xam ne bi day indi confirmation dafa am solo trop gis nga ñu ngi waxtaanu soufisme mu mel na expérience soufi
lu extraordinaire la loo xam ne ni kenn mënu ko comprendre Mohamed Iqbal daf ñuy fàttali toujours ne toute expérience humaine war nañu ko mën a comprendre dañu koy étudier soufisme amoon na ay formes yu mu jëloon yu extraordinaire soo liiree ñu lay wax vie wu ku mel na Junayd wala ñuy wax vie wu ku mel na Yazid Bastami waxoon na fi lu mel na li Hallaj waxoon te maxay fàttali ñu ko léegi xam nga ni Hallaj li mu wax lu doy waar la da ngay defee ne blasphème la ku mel ne Yazid al Bastami daan na wax sax subhaani yi di fëgg dënn bi wala comme mu subhanallah mu ne subhaani léegi science expérimentale lu ñu sopp la ci diine l'islam nettali ñu ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko ne am na benn jeune enfant juif boo xam ne bi day def des expériences extraordinaires mu mel na daf ma indi léegi ci li ñuy wax jeneer ak gént ak xalaat bi suñu mbokk Aliou Mbodj posé day def ay expériences psychologiques spirituelles extraordinaires mu nekkoon boog su ko loolu dikkalatee nañu ma ko yëgal nu mu ko dikkalee mu làqu di ko déglu waaye yaayu xale bi ñëw gis ko daal di dàq xale bi daal ne daal di ko kii mu ne c'est dommage parce que maa ngi doon étudier li koy arrivé noonu pour jéem a seet lan la signifier ban genre manifestation la woon xam nga kii c'est exactement la science expérimentale xoolal mbir mi étudier ko jéem ko comprendre nga def expérience mën ne lii ak lii ak lii la xale bi di wax donc science expérimentale boo xam ne dafay indi confirmation dafa di lu am solo fàttali nga ñu loo xam ne li am na importance sooy seet l'espace et le temps muy histoire boobu nga nettali ci Seydina Omar ba muy wax nit ki na def xelam ci montagne bi donte mi ngi toog moom ci Médina di xutba xam nga bi mu koy pour wax ci beneen dimension histoire bi mu koy laata nettali nit ñi expliquer exactement li mu doon def gis nga beneen nitu yàlla mën na dugg ci expérience bi ngay wax noonu bi la tax a wax comprendre li ngay wax parce que balaa ñu koy laata laaj dañu jëkk laaj Ali ne ko waaw sa waay lu muy wax nii Ali ne bàyyi leen ko rek du dugg jamais ci affaire boo xam ne bi xamul na mu cay génne ça veut dire que donc li muy wax ak moom kan lay waxal imam Alioune mi nga xam ni moom mi ngi toog moom itam ci nit ñi ci Médina xam na lu mu tekki donc moom ci boppam dugg na ci même espace et temps bi la tax Umar di wax moom am na ci benn notion moom itam moom ci boppam moo tax li nga wax muy dëgg bu wér péng redéfinition espace ak temps avec la science dafa am mu mel na li nga doon wax nii suñu benn mbokk bu tudd Rasoul Keita boo xam ne mi ngi ñuy suivre ci internet wax na lu mel noonu parce que dafa def lu précis dafa wane ni am na benn type de temporalité boo xam ni moom la ñuy vivre nii ñun au niveau macroscopique fi mu nekk nii ñun ñëpp suñu xoolee suñu montre d'accord nañu ne il est 11 heures et cetera ñoo bokk même temps bi soo wàccoon niveau quantique niveau par exemple accélérateur de particules bi nekk Suisse en ce moment te ñu ne trouvé na récemment boson wu Higgs soo demee ci niveau wu particules yooyu temps ni mu fay dérouler bokkul ak temps ni muy dérouler ci ñun nii mu mel na beneen temporalité moo nekk foofu kon boo xam nga ne science wane na la possibilité multiplication wu yenn forme espace ak yenn forme temporalité xam nga ñun dañu waxtaan rek nii ci ni mystique yi kat amoon nañu sensu ni derrière temps bi ñuy vivre xëy na am na beneen temporalité mu mel na léegi vérification expérimentale bi nga doon wax yow Makhari dafa feeñ ci noonu science wan la ne ci même réalité humaine di nga gis ay niveau de temporalité yoo xam ni wute nañu le temps quantique ak le temps macroscopique bi nga xam ne bi ñu ngi koy vivre effectivement du benn léegi ñooñu nu ñu leen di réhabilité ñu mel na al-Hallaj wala ñu mel na Galilée Hallaj condamné nañ ko crucifié ko daggate ko lakk ko sànni ay cendram ci fleuve Tibre ndax rek ne li mu wax rëy na rëyaay boo xam ne bi dara waratul des ci moom te kat moom loolu la waxoon moom jàppoon na ne comme tur wi nga xam ne bi moom mooy tur bi feeñ ci jëmmam anal xaq kooku ku ko wax dara waratul des ci yow parce que yaa ngi koy mën a réaliser dëgg su fekkee ne léegi sa ego sa man seey na ci manu yàlla
mi ngi mën a seey su fekkee ne dara desatul ci kaw suuf ci yow amul benn xabru boo xam ne mën nañ la ne fii lañ ko denc parce que tasaaroo na mu mel na léegi turu yàlla bi nga xam ne bi mu nee woon na moom la nit ñi ko rey dimbale nañ ko mu réaliser li nga xam ne waxoon na ko ndax kon boog léegi wax na dëgg kooku réhabilité na boppam kooku moo réhabilité boppam ku mel na Galilée kooku moom ci beneen fànn la waxee parce que ordre de l'esprit wala boog ordre de la rationalité bi la waxee dëgg wax dëgg terewul ñi nga xam ne ñi yaakaar nañu ne ñoom ñoo am dëgg ndax ñoom ñoo indi dëggu diine dal ci kawam rayuñu ko sax ñu bare dañu defee ne dafa dee en réalité dañ ko rek mettre aux arrêts interdire ko mu communiquer à nouveau ki ñu rey ñu koy jaawale moom Giordano Bruno la kooku moom la ñu lakk Galilée dañu ko rek condamné tëj ko mais en réalité rayuñu ko waaye l'histoire lui a donné raison parce que nit ñooñu dégguñu seen diine dañu fab seen diine am ci benn entendement littéraliste jàpp ne léegi comme wax nañu ne suuf mi ngi fii soleil bi jógee fii dal fale donc daa di jàpp ne livre yàlla bi bible bi dafa nekk livre de science yàlla bindul benn traité scientifique ñun ñooy bind ay traité scientifique bindul traité scientifique dafa bind téeréem wax ak ñun doomu aadama wax ak ñun ci suñu expérience comme doomu aadama suñu expérience mooy toujours que ñun ñooy centre suuf si li des wër ñu kon boog mu wax ak ñun waxin boo xam ne bi dafa correspondre ak li nga xam ne li mooy suñu expérience su fekkoon ne traité d'astronomie moo tax alxuraan jóg alxuraan dafay ñëw indi ay schéma naan la waaw boson wu Higgs lii la et cetera moo tax Galilée ba muy bind ay lettres di défendre boppam dafa ne yéen téere bii ngeen ne téere yàlla la ba tax ngeen may condamné da ngeen di comprendre ne li ko tax a jóg du pour décrire ñu asamaan daf ñuy jéem a jàngal nu ñuy demee ca asamaan ce n'est pas pour nous décrire les cieux ça nous apprend à aller vers les cieux kon boog su ngeen ko jàppee noonu description boo xam ne bi nit utiliser na xel bi nga xam ne bi yàlla moom la ko may pour décrire terre bi ni mu nekkee di tourner jàpp leen loolu gis nga islam foofu am na benn doole boo xam ni islam daf la bàyyeeg sa sago daf la bàyyeeg sa raison ne la demal loo mën a découvrir ko parce que am na confiance ne xel du découvrir loo xam ne ni dafay weddi borom ba ndax xel gannaaw borom ba moo ko sàkk jox nañu ko pour ñu xam ko ci itam kon boog lu xel découvrir lu bees rek suñu ko seetee ci dëgg war nañu jàngal dara ci yàlla warul mën ñëw di weddi yàlla su ne yaa maxcharal jinni wal insi in istataatum an tanfudu min aqtaari samawati fanfudu laa tanfuduna illa bi sultaanin su fekkee ne mën ngeen weesu limite yi nga xam ne mooy les limites des cieux dem leen ngeen xam ne du ngeen ko def lu dul ngeen am sultaan ak aide boo xam ne bi indi naa leen ko waaye nee na leen su fekkee ne mën ngeen ko franchir dem leen liberté boobu mu jox raison humaine dafa fort ci diine islam ba mu sàkkee doomu aadama itam dafa def ci moom loo xam ne ni loolu moo tax mu mën a nekk xalifaam li tax mu mën a nekk xalifaam mooy aussi li tax mu mën a weddi puissance bi mu ko jox c'est une puissance de négation possible c'est parce que doomu aadama mën na wax non mën na bañ que mu toll fi mu toll ange yi mënuñu ko dañ leen sàkk rek ci obéissance loolu rek la ñu xam doomu aadama nag moom am na capacité wu wax non am na capacité wu wax non ba nga xam ne bi soo ko seetee ba seet ko dañu naan iblis moo ñu tax a dëng waaye ñun ñoo ko jëkk a fotelo ci suñu occasion ñun ñoo ko jàngal wax non tant que ñun ñëwuñu woon daawal wax non li ñu ñëwee ak suñu capacité wax non moom lañ ko jëkk jàngal daal di ko ruux possibilité wax non yàlla ne ko su jootal mu ne déedéet xam nga mu mel na ñun ñooy maître am mu daal di nag fayu ne aha comme yéen a ma tax ma daanu dinaa leen kar compagnie ñeneen ñi ba mu des béréb yu mel nii nga xam ne lu ñu yées suñu toogee ci béréb yi gannaaw ay nit ñu baax ñoo ñu fi daje te li ñu jublu lu baax la yàlla mën nañu ci jéggal ci loolu ñu mucc ci moom ci ay mbiram jeneer ak gént ak xalaat
dama ko tuddul waaye maa ngi lay sant Aliou Mbodj ba nga ko tuddee ndax kuy wax waxu beneen espace ak beneen temps war nga ko tudd xam nga maa ngi wax waxu accès ci beneen espace ak beneen temps xëy na misaal bi gën a gaaw ci loolu mooy misaalu gént di nga gént nekk ci beneen espace ak ci beneen temps mën nga gént ne en une fraction de seconde dem nga fi Paris ça veut dire donc que loi wu espace bi nga xam ne bi gën ko bokkul ak loi wu espace réel bi ngay dëkk léegi gis nga psychologue yi ak psychanalyste yi nga xam ne étudier nañu gént gis nañ ci phénomène yoo xam ne soo seetee Freud daf la ne gént dafa am condensation dafa am déplacement condensation mooy di nga gént benn nit par exemple ci sa biir gént nga xam ne représenté na plusieurs personnes xëy na nekk na Masamba bi nga xam waaye nekk na itam Mademba ci biir gént gi gént rek moo mën am boobu possibilité condenser ñaari personnes ci benn mën na indi itam déplacement nga gént gaynde fekk yow buur ba nga gént parce que su ñu nee le lion roi de la jungle mel na léegi yow yaa ngi gént borom dëkk ba soo lee géntee gaynde gi di la dàqee ñu ne la ah defal sa xel ci Macky Sall nga xam ne yow fi mu nekk nii président wu dëkk ba nga gént muy phénomène de déplacement yooyu règle yooyu nga xam ne dina jouer ci espace ak signification symbolique wu li ngay vivre fii mu nekk feneen ñi nga xam ne dañuy interpréter gént yi xam nañu loolu waa kay jërëjëf. tabaarakallaahu mbir mi mat na sëkk ñi ngi ndokkale bu baax professeur ci waxtaan bi daanaka sax luñ ciy tënkati amu ci ndax lépp mat na xam nga bi Mamadou Thiam di wax ci affaire waxtu te dikkaat na ci mutasawifuun yi wax na ko léegi daan ne mutasawif bi ibnu waqtihi ndax ñoom dañ ne seen waxtu nañ fexe ba li ñu tuddee taamirul awqaat maanaam nañ fexe ba waxtu bi leen yàlla dénk nañu fexe di ko dundal ci lu neex suñ borom ndax loolu moo leen di may li xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil xata uhibbahu maanaam waxtu woowu ñuy jël di ci def exercice spirituel yooyu moo leen di may ñuy tuxoo ci temps bi nga xam ne nii bu profane bi la di dugg ci temps bu sacré moo leen di may tamit ñuy tuxoo ci espace bi nga xam ne nii mooy espace humain bi di gën a jege espace divin bi yonent bi nee na nag nit ka dana ci àgg ba suñ borom dafay nit ka dafay wëlbatiku nee na bu waxee kàddu suñ borom lay waxee bu déggee nopp suñ borom lay déggee bu laalee loxo suñ borom lay laale bu doxee tànk suñ borom lay doxee te comme yàlla nag temps ak espace tënku ko kon nit kooko dafay mujj àgg ci am faculté yoo xam ne mooy faculté bi mu tuddoon da koy may ci temps ak espace mu ciy jëfandiku nu mu ko neexee moom moo waraloon ñuy tudd tayyu ci zaman ak tayyu ci makaan maanaam ki nga xam ne àgg na ci ñu mën koo taxañal espace bi mën koo taxañal temps bi léegi xaaju ma xaari tudd na Seydina Omar ibn al-Khattab ci yaa saariyatal jabal parce que defal nañ ko tayyu ci espace muy jàkkaarloo benn soldat bu mu envoyé mu nekk au front moom mu nekk ca Madinatul Munawwara def xutbaam mën ko gis mais mag ñi ñu ngi ciy nettali imaam Rafaa'i te xaw na niroo ak Isra ak Mi'raj bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne nee nañ fa mu tëddoon moom yonent bi dem na Jérusalem jiite fa yonent yi dem ca ba Sidratul Muntaha dellusiwaat te fa mu tuddoon seddul maanaam tàngoor ba mu fa bàyyi woon ca kaw lal ba léegi tàngoor baa ngi fa imaam Rafaa'i dafa jóg dugg ci boulangerie bi commandé fa mburu dem ci géej gi di sangu bi mu duggee ci géej gi di sangu yàlla yóbbu ko ci beneen espace mu dugg ca espace booba mu yóbbu ko ci beneen temps mu dugg ca temps booba am fa soxna am fa juróom-benni doom génnaat dikk fekk mburu mi mu doon lakk ci fuur bi pare mu dem yóbbu ko këram mu toog ba am ab diir benn soxna ñëw ànd ak juróom-benni xale ne góor gi lay laajte ndax ñoo jur ay doomam ñu ne ko kenn xamalu ko ñii kon loolu beneen exemple la buy wane ne espace bi mystique yi di évoluer bokkul ak espace yi nga xam ne nii ñun ci la ñuy évoluer bi ci des nag suñ borom moo ko wax inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun yàlla nee na benn bés ci espace divin mi ngi tolloog junniy at ci espace humain kon loolu lu mën a nekk la
mooy nit ki bu tuxoo ci espace humain dem ci espace divin mën na ca réaliser loo xam ne nii kenn du ko mën a réaliser ci benn dund. moo tax ngay gis nitu yàlla mu mën a réaliser ci dundam loo xam ne nii fukki dund mënu koo maye ndax nekkul ci temps bu rationnel bi ñu miin nekkul ci temps bu humain bi ñu miin mais ci espace divin ak temps divin ci la ko mën a réaliser. sëñ Moustapha nag wax na ko nee na rideau bi dox suñ diggante ndax temps divin bi mooy al xayb temps humain bi mooy al shahada nee na rideau bi dox diggante xayb ak shahada nag rideau bu transparent la rideau bu ndaw la boo xam ne yitte mën na koo xotti moom la Seydi El Hadji Malick da wax ne walaw laa rukunul aalamina li xayrihi la ra'awhu ayaanan wal ilahu qaribu kon nag rideau boobu bu daggee rek nit ki dafay tuxu ci temps bi nga xam ne nii mooy bu humain bi dem ci bu divin bi te wax na ko léegi ci gént moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ruya dogit la ci nubuwa gént nee na dogit la ci nubuwa ndax nit ki buy gént nekkatul ci aalam bi nga xam ne nii moom lañ miin fii ruuxam ñi ngi ko branché ci aalam bi nga xam ne nii mooy aalamul xayb moo tax mu mën a tuxu mën cee def ci diggante 2 heures de temps yi muy nelaw wala 30 minutes yi muy nelaw loo xam ne nii dundam lépp mënu ko cee réaliser. kon nag loolu ñi ngi rafetlu bu baax waxtaan bi nga xam ne moom la professeur indi di sant bu baax ci ni nga xam ne nii noonu la ko waxee bi muy tudd ci alastu bi rabbikum qaalu bala ndax yàlla bi mu bindee ruux yi di leen seedeloo ne ndax du ma seen borom ñëpp ne waaw tontu gañ ko tontu woon foofu parce que jëmm ñëwagul parce que jëmm moo tënk nit ci temps ak espace mais ruux tënkuwul ci temps ak espace moo tax ngay gis nitu yàlla yi bi ñu demee ba xaw a toroxal seen yaram duufal seen ruux dañuy dem ba seen ruux gu rëy googu mooy tax seen ruux moo gën a am solo ci seen jëmm moo tax ñuy fàttaliku la nga xam ne nii moom lañ miinoon ci aalamul arwaax ndax apprendre c'est se souvenir moo tax nga dégg ñu naan ala durratil bayda kaanat timaauna wa min qabli xalqi wala arsh qad kunna di fàttaliku ba nga xam ne arsh amagul ba nga xam ne kursi yi amagul sëriñ bi fàttali ko fi démb ba yàlla jóoree asamaan yi fee jóor suuf yi fee wa kaana arshuhu ala al ma moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sañ a taxaw daan ne kuntu nabiyan wa aadamu bayna al maai wa tayni Sidi Ahmed Tidiane tamit waxoon ko kuntu waliyan wa aadamu bayna al maai wa tayni kon daal ji ngi rafetlu bu baax waxtaan bi barakallahu fiikum su ko defee rek ñi ngi wax ne comité scientifique bi mi ngi félicité bu baax encore une fois le professeur Souleymane Bachir li ci xaaj ma xari wax doy na sëkk ko dooleel ñi ngi sant yi délégation bi nga xam ne ñoo ànd ak moom professeur Abdou Sow doyen de la fac des lettres monsieur Lamine Ndiaye mi ak ci àddina bi yëpp su ko defee thème bi nga xam ne moom la ñu war a traité suba ci kàttanu yàlla mooy les aspects mystiques dans les valeurs traditionnelles africaines te suñu mbokk le professeur Djibi Diakhaté sociologue war koo traité ñuy ñaan mbokk yëpp rek ñu ñëw pour mottali daara ji wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin